بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي قصنا بالمختار من كل مختار فكفانا باختياره كل الاختيار فقال كنتم خير أمة أخرجت للناس وقال وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس تفضيلا من الملك الوهابي الذي ليس بقافل ولا ناس لا تأخذه سنة ولا نوم ولا نعاس والصلاة والسلام على هذا النبراس أفضل نبي ورسول بلا تردد ولا وسواس وعلى آله وصحابته القادة الكياس سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم الحكيم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi soppee xarit yi am di jàmm yi dellusiwaat nañ ak yéen ci seen émission bii di yóbbalu koor ngeen di ci ànd ak seen mbokk seen xarit seen soppee Seydi Alioune Fall al Masoor bi Fall Hikma ñi nga ànd ak yéen ci seen YouTube bi nga xam ne moo di Torobi Production di nuyu mboole mbokki téléspectateurs yi waaye di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo nekk ci technique bi ku ci mel ne ak Seydi Ngagne Diouf ba ci Seydi Dame Lay Seydi Aliou Niang xale yi nga xam ne dëgg-dëgg jël nañ seen temps ak seen yitte yépp pour rek njàngaleem lislaam tasaaroo waaye pour feeñal njàngaleem lislaam njàngaleem tariqatu tijaaniye njàngaleem faydatu Ibrahim yal na yàlla fay leen yiw ci seen taxawaay di wax ne mbokk yi dellusiwaat nañ seen émission yóbbulu koor muy weer woo xam ne doy na yóbbal ci képp koo xam ne nii yaa ngi war a yóbbulu ndaxte weer woo xam ne suñ ko yóbbuloo rek danañu am yóbbal suñu borom te su boobaa ñun ñëpp danañ texe danañ am saadatu daarayni ndax weer la woo xam ne ni ko yónent Yàlla Muhammad melalee dafa nekk ay melokaan yoo xam ne moom rek moo ko meloo ndax mooy sangu mbooleem weer yi yonent bi nee na bu jublu see moom weeru koor dafay wax ne yaa baaqiyal xayri aqbil wa yaa baaqiyal sarri adbir daf naan yow mi sàkku yiw jublu sil ci man am naa yiw loo ci bëgg ma jox la waaye yow mi sàkku mbon du mooyul daraay mbon nekkul ci man muy weer woo xam ne doy na ko ngënee rek Mawlana Cheikh Tidiane saahibu tariqati qutbul maktum wal barzaqul mahlum xaatimul muhammadiyu mi nga xam ne dëgg-dëgg buñ delloo ci téeréem boobu nga xam ne moo di jawahirul mahani wa buluqul amani fii faydi Seydil Abil Abbas Tidiane nga xam ne ki ko dajale mooy Seydi Ali Harazim Barada danañ fekk ci téere boobu Cheikh Tidiane di wax ci koor wax joo xam ne dëgg-dëgg danañu wan ne koor daal lim jagoo ci ay ngëneel moom rek moo ko jagoo buñ ca delloo da nga fekk Cheikh Tidiane di wax ne li anna ramadaana mahallu fuyudaati almawaahibil haqq subhanahu wa taala wa mahallu fuyudaati rahmatil ilahiyati wa min jumlati zalika fuyuudul afraadi wal ulumi wal maarifi fi ramadana wala boog wal maarifi wal anwaari ala qulubi siddiqina fi ramadana ma la yajiduna fi xayri Cheikh Tidiane nee na li anna ramadana naka ramadan mahallu fuyuudaati mawaahibi haqq subhanahu wa taala mooy barab bi nga xam ne yàlla ci lay bëbbal ay mayam waaye tamit wa mahallu fuyuudaati rahmatil ilaahiya
mooy barab bi nga xam ne yàlla ci lay bëbbal yërmaaneem ñu ne ko lan la mu ne wa min jumlati zalika mboolem loolu yépp nag mooy fuyuudul asraari bëbbug mbóot yi wala ulumi ak xam-xam yi wal mahaarif yi ak mboolem mahaarif yi wal anwaar yi ak mboolem leer yi ala qulubil siddiqina ci xolu siddiqin yi te siddiqin yi dëgg-dëgg mooy xaarifina bilaa yi nga xam ne ñoom dëgg nañ lépp yàlla ci seen bopp mu ne loolu nag fii ramadaan ñu ngi ko amee ci weeru koor maa laa yajiduuna fi xayri yi nga xam ne mënuñ ko amee ci beneen weer bu du weeru koor li ko may nga ne loolu nag du leen lu may rek shahru ramadaan lazi unzila fiihi al-qur'aan weer la woo xam ne ci lañ wàcce alquran te alquran xam ngeen ne mboolem xeeti xam-xam yi lu muy bari ñoom ñëpp ñu ngi balaloo seen xam-xam yi ci alquran seen istinbaadaat yi ñu def yëpp ñu ngi ko defee ci alquran ji nga xam ne fii naba'u maa qablakum wa xabaru maa ba'dakum wa hukmu maa baynakum mi ngi wàcc ci weer yi nga xam ne moo di weeru koor kon buñ ne shahru mooy weer wi waaye buñ ne ramadaan nag mooy koor gi nga xam ne mooy lakk mboolem bàkkaar yi kon mbokk yi weer la woo xam ne yonent bi nee na awwaloo rahma wa awsatuhu maxfir wa aaxiruhu hiqu mina naar njël benn weer wi yërmaane yàlla la yërmaane yàlla nag am na ko mu doon kooku mooy saahibu shariati nga xam ne moo wàcc fii ci xaalam bi ne ana rahmatun muhdaatun man damaa ne kado boo xam ne nii yërmande laa ci yéen waaye wa awsatoo maxfir digg ba njëggal la dëgg-dëgg saaxibu istixfaar kooku mooy saaxibu tariqati nga xam ne moo wàcc fii ci xaalam bi lal tariqa pour ñëpp jaar ci pour ñu jégal leen seen bàkkaar yi moo tax mu fondement ko ci istixfaar wa aaxiru hiqme naar kooku mooy saahibul fayda nga xam ne moo ñëw lal faydu pour ñëpp dellu seen borom nga xam ne indi na loo xam ne dëgg-dëgg bi mu ko indee ci la tinkee ñëpp goreel ñëpp ci safara ndax moo ne asiru li fakri azara kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim dëgg-dëgg moom buñ ne xet xamee naa rek moom dafa ñëw pour goreel nit ñi lii nag ma wax doon na loo xam ne dafa nekk kalaamul aarifiin waxi aarifiin yi la ndax ñoom seen wax yi la bàyyi waxoon rek ci kaasif anna al qawma yatakallamuuna bil alfaasi fi istilaahihim laysa ala zahiriha wala yarifuha illa man shariba min masharibihim wa rubama ankaraha ahmal bashira al mahrum nuuru tasdiq bàyyi ne na góor yàlla yi dañuy wax ci ay baat yoo xam ne danga koy dégg ci seen ak dëppoo ci seen ak yëwanoo ci seen mustalahaat yi nga xam ne dañ koo teg di ko waxee la ñuy wax da ngay dégg baat yi te fekk namuñ saayir ba li namu mooy baatin ba nee na loolu kenn du ko xam lu may nga naan fañ naanee kon yenn wax yi moom ku ko bëgg a dégg rek da ngay naanee fi aarifina bi laay naanee ndaxte qad alima kullu unaasi masrabahum mboolem nit ñi xam nañ seen naanuwaay wax nu boo am nañ naanuwaay mooy awloo raxma waaye wilaay am nañ naanuwaay mooy waa asutoo maxfir waa xilaafa am nañ naanuwaay mooy waa aaxiru hiqme naar waaye aarifina billaay ñoom dañuy naane ci mboolem géej yi kon Cheikh Tidiane loolu wax ci koor yonent Yàlla Muhammad nee na man lam yadaha qawlu zuuri wal amalu bii fa laysa lillahi haajatun fii an yadaha taamahu wa sharaabahu yonent mi ni wattandikuloo képp kenn si ñun rek wattandiku
muy wax ci koor wala mu ciy jëf loo xam ne ni nekkul dëgg ndaxte nee na képp koo xam ne bàyyiwuloo waxi nar ak jëfi nar yow day fa laysa lillaahi haajatun nekkul di ñaal yàlla xaajo ci sa koor gi nga xam ne tax na nga bàyyi lekk bàyyi naan kon weer waa ngi noonu mbokk yi muy weer woo xam ne doy na ko nga ne rek yonent yàlla Muusaa alayhi salaam nekk nabiyu nekk mursal nekk kalimullaahi gannaaw boo xam ne nii dem na ca mii xama ba gisee ak boromam bañ def jëloog ñoom ñaar Muusaa moomu bi mu gisee may yi ko yàlla may toog na benn bis rek moom Muusaa daal di laaj boromam lam ka laaj mooy yaa rabbi hal akramta ahadan bi misli ma akramtani bihi kalamtani bi zaatika wastafaytani yow sama borom day maa ngi lay laaj ndax teraanga ji nga ma defal ndax mosu nga koo defal kenn léegi ma defal rëy na lool ndax yow de wax nga ak man ci sa jëmm ci lu dul intermédiaire waaye tànn nga ma ci mboolem nit ñi jox nga ma risaala jox ma nubuwatu lii daal sama borom ay may la yoo xam ne rëy na ci man lool ndax mos ngaa teral sa jaam ci teraanga di toll nii waaye déglu leen mbokk yi borom bi li muy tontu Muusaa ngeen xam ne xeetu yonent Yàlla Muhammad dëgg-dëgg dafa nekk xeet woo xam ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas la ñu ko may nag mooy ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar yàlla daal di tontu Muusaa qaala naam yàlla ko kay ummatun akramahum bi shahri ramadaan am na xeet boo xam ne man yàlla maa leen teralee benn weer boo xam ne moo di weeru koor yàlla ko yow Muusaa ana kalamtuka min waraa'i sabiina alfi hijaabin yow de bi may wax ak yow Muusaa maanaam dox na sama diggante yow juróom-ñaar fukki junne kiiraay ndikatoo kon Muusaa mi ngi doon dégg wax yàlla ji mi ngi doon def jaloog ak borom waaye kiiraay dox na seen diggante donte nag bàyyi mu ne laysa qurba makaan fa fa maqaali yàlla jegeem gi du jege ak barab soreem gi du sore ak barab ndaxte bu xotta bi xurbin wàkkatatan bi zoxratin fa yaa alim bi baatini wa saahiru loolu la Mawlana Cheikh Ibrahima wax moom mi nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy solution bi yàlla na ko yow Muusaa bi may waxee yow de sama diggante yow dox na ci juróom-ñaar fukki junne kiiraay te xeet boobu nga xam ne mooy xeetu yonent Yàlla Muhammad wahum isaa saamu arfa'u anhumul hujubu wala boog arfa'u anhumul hujuba fa akunu aqrabu ilayhi min kulli shay'in ñoom de bu ñu xooree seen koor googu ba dog waxtu wu ñuy dog waxtu woowu damay yëkkati mboolem kiiraay yi doxoon sama diggante ñoom ma gën leen a jege bépp mbir nag te sax yàlla ne ko wala xaloofu fammi saa'imi minhum atyabu indi min rihil misk te ñooñu sax xetu gémminu ko war si ñoom moo gën a teey ci man xetu misk gis nga kon koor faw ñu xam ne dafa am kooru xaam ak kooru xaas ak kooru xaasu xaas ndaxte koor gi nga xam ne boo ko wooree duhu rek ne dañuy koor gi nga xam ne boo ko wooree ba dog duhu rek ne dañuy huññil mar huññil la xiif déedéet da ngay weesu foofu waaye dañuy huññil kiiraay yi nga xam moo doxoon si diggante sa borom bëri na ñoo xam ne seen koor gi buñ dogee xiif la ñuy huññil ci ñoom ak mar waaye nag saalikiin yi nga xam ne sóoboon nañ ñoom nga xam ne seen koor gi kooru xaasu xaas la ñooñ day dëgg-dëgg
ñoom waxtu woo xam ne dog nañ rek dañuy huññi mbooleem kiiraay yi nga xam ne doxoon seen diggante seen borom ndax kiiraay li koy dindi dëgg-dëgg mooy jeex ci yàlla te jeex ci yàlla xaqiqatan yaa ngi ko amee ci buntu koor yàlla na ko wa isa aanal futuuru alqaahum muwaajahatu li saaimi farxataani isa aftara faraxa wa isa laqiya rabbu faraxa fa hunaaka liqaaun inda alfutuuri yaxtasu bi saaimuun yàlla na ko waxtu dog bu jotee damay jàkkaarloo ak ñoom ñi may gis ma leen di gis ñuy wax ak man may wax ak ñoom te bàyyi na ko ñeexal na ki yàlla na ko yàlla wax Musaa ne ko ñeexal na ki woor ñaari mbégte yi benn bi mooy nit ki bu xiifee mar buy dog kooram dafay bég ngir kontaan ci yàkkamtee naan yàkkamtee lekk yàkkamtee bànneexu waaye tamit wa isa laqiya rabbahu faraxa buy dajeek boromam ci dog gi mu dog kooram dafay bég kon képp kuy woor rek ñaari mbégte yooyu war nga ko am soo ko amul rek xamal ne sa koor gi des na lu bëree bëri yàlla na ko fa hunaaka liqaa'un indal futuuri yaxtasu bi saaimuun dajee góog nga xam ne maa ngi koy dajeeg aji woor ji ci waxtu dog maa ngi ko jagleel way woor ñi foofu nag qaala Muusa haza shahru u'ti li ummati qaala huwa li ummati muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko Muusa ne ko yow sama borom weer woowu de dama bëgg nga jox ko sama xeet muy banu Israël yonent bi waxoon ne ulamaa ummati ka anbiyaa bani Israël yàlla na ko Muusa loolu de am lu jirim la weer woowu de maa ngi ko dëxañ dencal ko xeetu yonent yàlla Muhammad kon mbokk yi dëgg-dëgg weeru koor mi ngi noonu ak ngëneelam mi ngi noonu ak njariñam nga xam ne ku nekk suñu rek war naa fexe góorgóorlu xeex ak boppam waaye tamit mu fexe jublu ci boppam ndaxte alquran li mu ñu wax mooy yaa ayyuhaa llaziina aamanuu alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla izaa ihtadaytum yéen ñi gëm yàlla na ngeen taxaw ak seen bopp su boobaa de du leen lor ki nga xam ne moom dafa réer moo tax foofu sax aaya boobu ndeysaan yonent Yàlla Muhammad daf ko tontu ndax dañoo wax ne waqad su'ila rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an qawlihi taala alaykum anfusakum lan mooy maanaa alaykum anfusakum yonent daal di tontu ne fa qaala iza ra'ayta suhan mutaahan wa hawan mutabahan wa i'jaaba kulli si ra'yin bi ra'yihi fa alayka bi quwwati nafsika ki doon laaj bi dafa laaj yonent nag waaw lu tax yàlla ne alaykum anfusakum na ngeen taxaw ak seen bopp yonent na ko loolu day dana ñëw su ngeen demee ba gis ak kër guñ topp ak bànneexu bakkan kenn ku nekk yéem xalaatam kenn ku nekk yéem gis-gisam su boobaa de yow miy laaj bi ni day fa alayka bi quwwati nafsika maa ngi lay maanaam war na la maa ngi lay dénk pour nga taxaw sa bopp loolu nag li ko firi rek mooy la nekkoon ci téere yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam ndax yàlla mu ne inna haazaa la fi suufi Ibrahima Muusa yonent Yàlla Ibrahima bu ñu delloo ci téereem ba ñu ne wa qaala alayhi salaatu wasalaam fii suufi Ibrahima wax na ne wa ala alxaaqili an yakuna aarifan bi samani war na ci ki xelu bi maanaam ki am xelu war na ci moom dëgg-dëgg aarifan bi zamanihi mu xam jamonoom kon nit ki na xam jamonoom xam sa jamono nag mooy nga xam guddi gi li ci war ak li la ci war bëccëg bi li ci war ak li la ci war bis bi li la ci war ak bis bi li ci war ak li la ci war soo xamee sa jamono rek mum si kan li lisaan yi nga téye sa làmmiñ
boo téye sa làmmiñ nag mu ne muqbilan ala sa'ni nga jublu ci sa mbir kon nit ki su fekkee am na xelu ndax bëri na ko am xel te xeluwut ndax Cheikh Tidiane nee na xel ñett la xaqalu kulli xaqalu xayawaan xaqalu rabbaani xaqalu kulli moom ñëpp ko bokk waaye xaqalu xayawaan nit ko moom xaqalu rabbaani aarifina billaahi ñoo ko moom moo tax kon dangay xam sa jamono téye sa làmmiñ jublu ci sa mbir ba tey mu ne wa alal aaqili an yakuna lahu arbau saatin war na ci ki xelu maanaam mu nekk ñaal ko ñeenti waxtu yéena ba ci njëkk mooy saatun yuhaasibu fiha nafsuhu wa saatun yunaaji fiha rabbuhu wa saatun yufdi fiha ila ixwaani allazina yubashiruunahu bi uyubi wa yadulluunahu ala rabbihi wa saatun yuqalli fiha bayna nafsi wa bayna sahawaati almubaaxati war na ci ki am xel mu def maanaam dundam bi ñeenti waxtu woo xam ne daf ci déyaale ak boromam du ci xajal kenn kon képp ku ne ci koor rek waxtu woowu ñeex na la pour nga déyaale sa borom ba doo ci xajal kenn déyaale yàlla nag day fekk ngay déggante ak moom waaye boo ne yaa ngi déyaale yàlla te yow déggoo yàlla déggul la dëgg-dëgg déyaale du ma nekk kon déyaale yàlla égal nga jënoog moom xayaanan loolu su amee rek danga mën a déyaale moom wa saatun yubdi fiha ila ixwaan yi ak waxtu woo xam ne dangay dem ci say mbokk ya nga xam nag ne dañ lay won sa ayib bi ni ci yow dañ la koy wan pour ni mën laa tegtal sa borom ndax jaam bi fekk gisul ayib bi ni ci moom mu raxas ko ba mu set rek duñ ko mën a tegtal boromam ak waxtu woo xam ne nit ki daf ciy wéet ci boppam di def lu ko dagan di bàyyi lu ko xaraam lii yëpp nag mbokk yi yóbbulu koor la ñeel képp koo xam ne yaa ngi bëgg a defaru ci weer yi nga xam ne weeru defaru la weer yi nga xam ne weeru ngëneel la weer yi nga xam ne dëgg-dëgg weeru tuyaabu la weer la woo xam ne képp koo xam ne ni julli nga rek buñ na ubbi la pour nga jaar ci pour texe kon parce que lañu yàlla nag képp koo xam ne yaa ngi ciy sàggan loolu mbokk yi tey mooy seen yóbbulu koor haasa bayaan li naasi wa huddan wa mawisatun li muttaqina wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh